te ki tooñ taxaw. rawal waaw am na ñoo xam ne li ñuy def ci suuf foo gi nekk ci ñoom ñu def ci suuf moo ëpp fuuf li ñuy wane. rawal nit du foo. man waaw du ma foo bi ma juddoo sama ndey ak sama baay kenn mësumaa jàppale. Mame Ndiaye ñi ngi toog ak Lama def single bu neex a neex jagle ko ki nga xamante ni moom moo di Mame Ndiaye Savon. Lama laataa loolu rek dañ lay bàyyi nga nuyonte ak sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi lay bàyyi xel jamono ci waaw salaamaaleykum ñu ngi sant yàlla di jul yeneen bi di sant suñu ñaari waajur di leen ñaanal fu nu tëdd yàlla na leen gënal fii di wax salaamaaleykum yéen site internet yi ci jàmm yàlla nañu daloo ci jàmm mu jeex ci jàmm ci suñu interview bi ñu ñëw ak ci place Mame Ndiaye Savon di fekk si koo xam ne as gor la koo xam ni bi baax yombul baax na li ma ko nawee du alal bi du lépp dignité ak classe ak personnalité laa ko nawee moo ma booleeg moom loolu tax tey bi ñu defee première sortie suñuy jamono fi ñu toll nit ñi commencé ñoo xam ñu ni duñu tàmm kenn ñun xam bari nañu ñu ni yàgg déggante bari nañu waaye jikkoom daal moo tax ñu tàmm ko. dëgg macha allah Lama wax nga ko léegi bi nga tàmbalee ndorteel gi tey door nga ko ci ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye yàgg nga dem ci kër ay grande dame ñoo xamante ne réew yi ngi leen di bàyyi xel mais pourquoi le choix de Mame Ndiaye nga def single jagleel ko. waa laal falu la damaa xamante ak moom yàlla yokku ma. ndeysaan nangu daa jël cëri bañ. te nangoo rek da ngay noppalu. te ma seetlu ni képp ku ko mës a way yàlla yëkkati na la. loolu du moom. il faut que gars yi ñuy def attention ni moom loolu du moom da ngay gis nit rek muy dem te xamoo lu nekk ci biiram déedéet yenn yi ñaan mënu ko sëriñ mënu ko yenn ci yàlla lay jóge loolu tax ñu def choix bi. d'accord Lama am na ñoo xamante ne bokk na ak ñoom dëkk wala bokk ak ñoom tey jii mu bàyyi leen fi jël Mame Ndiaye ñu bari loolu dañuy laaj mais diggante Lama ak ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye sax. nit dina la jege fekk dalaa sori nit sori la fekk dalaa jege. waaw. yëg-yëg bi mu am ci yow la wala dafa am. moo yëg ma fayu mais yéen ñëpp a ngi gis léegi Sénégal dara mënta umpe maam du la tuddee pour nga yokk wàññiwul dara ci yokkam waaye am na ñoo xam ne suñu la tuddoon tey dañuy yaakaar da nga leen raw loolu kese laa xool ci moom xooluñu ci dara parce que ba mu ñëwee taxaw du fekkoon benn géwal laa moo njëkk a taxaw ne day fay studio bi waaye man sama ngor damaa mayut war a way nit di xaar mu koy fay. ñu ngi nuyu de passage Ndiolé Tall bi ma ko woowee ne ko damay way Mame Ndiaye Savon da cee sawar mun ma ko bari personnalité ngay way waaw ñu def single bi te xam na ni yàlla da ciy teg loxo te day génn tak ma envoyé fu dox ci li mu mun lépp ndeysaan moom ak guy gi waaye as gor daal lañ fekk si tey waaw. lan moo tax sa premier single rek Mame Ndiaye lu garaaw laa lay parce que artiste la plupart premier single am dafay nekk loo xamante ne nii boo génnee rek. moom mooy doon lancement am yow su premier single nga woy Mame Ndiaye. du fekkee tàkk dagal na ci. sama diggante sama borom. yàlla naa ci tàkk waaye du fekkee fay. dagal na ci yàlla naa ci jaare fay su ma ko waree waaye suba dama koy way. te du ma waree créer leneen bu leer ne Mame Ndiaye la jàpp. moom laa koy way. xaaruma ci àjj ak seer. sa duo ak Ndiolé lan moo tax Ndiolé dama dugal ko ci. nu mu def ba participer ci. waaw parce que damay bàq si mbër. Ndiolé Tall bëgg ma te yàlla rek tax. keroog ñi fekk studio yëpp dañoo jombi. ma Ndiolé Tall daa ñëw insister ci morceau bi. lu bëgg a dëng mu ni noonu fii la ñuy teg affaire yi. Ndiolé Tall mu yàgg moom mu njëkk a wax ni damaa bëgg a ànd ak yow single. bi affaire yi ñoree ma xalaat ni war naa am ku ma ci àndal. ma xool ma woo ko téléphone mu nangul ma ko. loolu kese la waaw. am na solo. Lama Ndiaye di nuti Thiès ñu xam ay influenceurs yu bëri yu dëkk Thiès la ma tëb ñëpp ne maam. waaw xam nga loolu Thiès ak Dakar ay kilomètres la. Thiès ak Dakar ay kilomètres la. li ma la wax léegi nit dina la jege fekk dalaa sori. gars yi nanu bàyyi ko di xas ki fayu te ki tooñ taxaw. rawal waaw am na ñoo xam ne li ñuy def ci suuf foo gi nekk ci ñoom ñu def ci suuf moo ëpp fuuf li ñuy wane. rawal nit du foo. man waaw du ma foo bi ma juddoo sama ndey ak sama baay kenn mësumaa jàppale. am naa ku ne waaye kenn mësul taxaw kenn mënut a taxaw xas ma. ndax ku ma xas ma fay. waaw ndax xam nga tax ku ma xas ma fay mosoo maa gis sa buntu kër man la damaa soxla nangam te mosuma laa jàppale waaye yow mosoo maa jàppale. waaw maam dafa reconnaissant. maam. li ma ko jàppee. mooy dafa reconnaissant. keroog bi nit ñi avant ñuy ñëw dama woo téléphone.
ñu yëgal ñu nit ku la yëg nga yëg ko ku la yëgul wàññiwul la dara. bi ñu ñëwee tamit ci bisam bi ñuy ñibbi maam yaakaar na ni ku mu gis dalaa war a jox. bi ñuy ñibbi daa yëkkati ak coono ni mu mettee ak li mu daj si bisub sëñ Fall bi ñun dun ay ñàkk ñu jom góor a diwuñu waaw ñun soxlawuñu dërëmam lim ñu jàppee lañ ko jàppee waaw ñun ànd nañu ay nit damay wax de site internet mooy ànd nañu ay nit te du ma waxee ku teg caméra ci waat ànd nañu ay nit guddil ko bëccëg ko bi mu neexee dañuy poccet dem bi mu xawee naqari ci côté am adduna sépp a xam ne naqari na ci côté am te ñun la ko jiiñ te loolu du àdduna waaw la ma su ma déggee wax ji dafa mel ne wax ji daa am ko moom déedéet kenn moomu ko kenn faruñu kenn moomu ko maam xam nga man wax su leerul rek da gëlëmal sama bopp damay miir ak yooyu dama bëgg nga téegal rek comprendre nga non bàyyi ko fi mu waxee nag kenn moomu ko parce que man kenn day jaxase sama bopp bi déedéet kenn moomu ko man bi ma xamee ba léegi kenn xamuma ci dara détails yi ñu amuñu fu ñu par parloo waaye daal xam naa ne daal maam bëgg nañu yëg nañu fonk nañu teg nañu place te bëgg nañu avancer ndax yii muy def maam laay fam ñëpp a koy seetaan mais maam day tudd ci laay fam di ma tudd ngir nit ñi xam ma te ëllëg lu ma ci gañe bi ma yaa gisee di soxla di ma woo mais mam yaa xamul woon man la kan mais laay fu ku mel ni maam muy tudd sama tur tout le temps fa lay jaar rek ba xam may kan ba soxla ma woo ma loolu kese la Laman ñu gis tamit en tant que porteur de voix lan ngay wax ban message ngay lancé ñi nga xamante ni dañoo nekk ci seen ay ginnaaw clavier mosuñoo fréquenté maam xamuñu ko sekkuñu ak moom doxalante wul ak ñoom jokkalante wul ak moom nekk ci ginnaaw naam nangu nañ mais seen xol day bañ lan nga leen wax kan mooy maam. waaw xam nga loolu xam nga mënul ñàkk ci àdduna Seydina Muhammad moo nu gën foofu fekkee maam day dund ci àdduna yàlla di ko defal teraanga mu toog ci dëkk bi tekki fi dëkk bi te amul ku ko bañ te boo mu tiit nga xam ne yàlla fàtte na ko su xuloowul xeexul amul problème feebarul na tiit nga xam ne yàlla da ko fàtte da koy jox teraanga rek bàyyi ko noonu waaye ku gis tey suba mu baax ginnaaw suba mu baax man dama kaa wax alal dafa am ak tabaatab alal dafa am ak tabaatab du tabaatab tabaatab mooy nga yor million joxe ko toog moo dal Maam Ndiaye noonu la mel nit ñi yaakaar ni mi ngi lu dul jeex nan def attention man fréquenté wu ma ko mi ngi nii awma sama numéro awma numéro am waaw waaye maam dama kaa wax ci benn taas bu may defar léegi te pareegul ma ni juge mën nañoo toog kër ga léegi ñu ngi gisante suñu biir avocat yi mën ngeen a toog kër ga compte privé yaa ngi fi compte privé yi mooy bëgg a yàq nit rek yàq ko as góor gu set wecc di xëyee ko wàcc nga yàq ko waaw loolu léegi moo fi am zalu la rek mais temps bi ngay def ci nit ki soo ko defee si sa bopp mën naa ne weesu fi nga toll loolu kese nag nit ñi nangu xam mooy kan gaynde jóg tëgg lu mel nii ay employé di jëf ci réew mi di jëf lu baax di def lu baax est-ce que jotul nit ñi nangu en tant que porteur de voix lu mu lay wàññi ku la bañ te doo ko ñaan wàññiwu la dara di ku am connexion am kay mën koo jënd di wax ci yow lu ñaaw jaru muy tontu suy wax ngay wax léegi nga yem ak ñoom di accident wax amul korsa di du dëgg dee dëgg doo gisee téeméer yu la bañ am nga mille yu la bëgg te defaloo leen dara nit ko loolu rek lay xool waru xool ñu ko bañ baatu ginnaaw mënu ñàkk ci doomi aadama jërëjëf la kontaan nañ jërëjëf